yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ñi safoo seen bii nag di Liberté TV ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi. dalee nag jàmm nag mbokk yi ci xibaar li gën a gula fas nag ci xibaar muy nag mbirum BRT bi nga xam te ne nag ci ab essai rek la daal di nekkoon moom mais nag di BRT boobu nga xam ne da nga doon essai rek pour ba xam nan lay mën a fonctionner fii ci Sénégal moom nag premier essai bi ñu ko doon essai nag daal di def li nga xam ne ni moom mooy petit accident bu ndaw rek maanaam daal di saaraan naroon a dugg nag ci beneen kër. loole nag mu doon loo xam te ni lu jéggi dayoo la nag moo doon nag loo xam te ni tamit yàlla tamit mooy nattooti boppam mooy waneti boppam nag fii Sénégal ndax jaay doole gi nga xam te ni moo fi am ak yaama neex ak ku jàpp ku la neex rek nga jàpp tëj gi fi am. loola nag yàlla mooy natt boppam te tamit àq ñi nga xam ne dañ leen a tëj te defuñu dara ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci ay manifestation si lu ko jarul loole nag yàlla daal mooy wane boppam moo tax na nag BRT bi nga xam ne ni moom la doon essai googu rek mujjul àgg ndaxte rek dafa daal di def li nga xam te ni moom mooy benn accident bu ndaw loole nag doon loo xam te ni lu bëree bëri lañ ci mën a jàng nag ci màggaay ak suñu borom gi nga xam te ne nag moom